mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu delsi nañ di sant suñ boroom subhaanahu wa taala di ànd ak yéen ci jataay yi nga xam ne dañ koy faral di amal jagleel ko njàngalem diine. ñu war a ñëw nag ci ñaan yi nga xam ne jullit bi moom lay def ginnaaw bu sëlmalee ci julli farata yi. kon bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan ginnaaw bu sëlmalee ci ak julleem mooy ñetti saar yi nga xam ne moo mujj ci kaamil bi, muy suuratul ixlaas ak suuratul falaqi ak suuratul naasi. ñetti saar yooyu jullit bi ginnaaw bu sëlmalee ci jullik farata gu nekk bëgg nañ sopp nañ mu jàng ko ginnaaw bu sëlmalee ci jullik farata gu noppi. ixlaas nag saar la boo xam ne day jàngale wéetal yàlla ak wéet gi yàlla wéet ak kennal guñ ko war a kennal ak di xamle ne borom bi subhaanahu wa taala jurul kenn te kenn juru ko, te it moom kenn la ci ay jëfam ak i waxam ak i melokaanam ak i turam. suratul falaqi moom saar la boo xam ne mook suratul naasi li ñuy jàngale mooy dellu goo xam ne jullit bi da ko war a dellu ci boroomam di làqatu ci moom di ko ñaan mu muccal ko, kon ay muslaay la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na sax ne ñaari saar yi di falaqi ak naasi nit musloowul ci yàlla lu gën ñaari saar yi, kon di ko jàng rek doy na muslaay. kon nañu ci bàyyi xel mbokk yi bu baax a baax, ay muslaay la yoo xam ne dana tax yàlla di sàmm jaam bi di ko aar, waaye dina tax jullit bi am kaaraange. kon saa yu jullit bi sëlmalee rek ci jullik farata gu nekk sopp nañ mu boole ci azkar yi muy def mooy mu jàng ñetti saar yi di suratul ixlaas ak suratul falaqi ak suratul naas. mbokk yi suratul falaqi ak suratul naas yi daa nekk ay muslaay yoo xam ne li ko taxoon a wàcc xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njabaroon. biñ ko njabaree njabar gi jàpp ko, yàlla borom bi subhaanahu wa taala bëgg koo saafara daat koy wàcceel ñaari muslaay yi di qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak qul a'uuzu bi rabbin naasi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy jël di ko jàng, njabar gi daal di deñ. kon ay muslaay la, képp koo xam ne bëgg ngaa mucc mën ngaa jël ñaari saar yi di suratul ixlaas di suratul falaqi ak suratul naas di ko jàng, yàlla dina la aar sàmm la muccal la. sax na itam ne ku xëy mën nga koo jàng ci suba gi ñetti yoon, ngoon ñetti yoon, mu nekk ay muslaay yoo xam ne yàlla dina la ci sàmm dina la ci aar. kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen waxtaan lu aju ci suñu wàllu julli incha allahu taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.